xalé yi tay sen tata mo leen invité ngir togal leen tie bu neex légui nak ma ngi ni dem di nugui ji marché e xalé yi kay leen agn bi paré na li nak moy tie bu mbalit mom la leen togal ndax di ngeen nangu lek lu melni dedet deug la do len ko musa tog bakay yakal sen njabot waye luma ci jaxal ñu nak salti ño deuk meun nañ ko lek sax te duñ ko tay mindeef yeppay jégué mbalit yu ci mbéd mi loro waral xalé yi di fébar mali di dé salti di joggé ci ndoxu mbéd mi ak usine yi dañuy tilimal geej gi nañuy bayyi xel ci anam yu ñu topato wé suñu dekk way jëf ju ndaw moy waral lu reuy